bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalatu wasalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi ginnaaw bu ñuy sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla borom bi mee ñu sellal ci wax ak jëf ñu am yenn leeral ci vidéo bi nga xam ni moo nekk suñu kanam ndax waa ji ci vidéo bi dafa am noo xam ne da ko firee aaya alquran bi te firin ba du noona alquran nag dafa nekk loo xam ni jullit ñëpp a ko bokk képp koo xam ne firee na ko firin boo xam ne du firinu saxaaba yi du firinu yonente bi day laaj ñu def ci ay leeral aaya bu mu jàng alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusna maab mu ne ñi nga xam ni dañoo gëm yàlla di jëf lu baax tuuba lahum foofu moo ñu yitteel. moo tax ma déggee barki dem waa ji ne nañ buddi autoroute à péage ma ne ko am na beneen autoroute bu ñu war a buddi de alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum ci alquran fuuta lahum newu ci de birkilaan lahum newu ci de tuuba lahum la ci nekk de yaakaar naa lahum alam yëkkuli de tuuba lahum la de guddi gi tuuba lahum jooju ne duñ ci dara yàlla jëkk def loolu alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa samaabi doone fuuta lahum birkilaan lahum sikaasuur lahum ne tuuba lahum rek la benn la ci alquran la gërëm ñëw ci ñaari yoon benn mustawa benn la ci alquran. baatu tuuba lahum bu ñu delloo ci saxaaba yi nga xam ni ñoom ñoo ñu gën a dégg alquran saxaaba yi doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi daal di tagg kenn ci ñoom muy ibnu abbas mu ne ko allahumma allimhu tawil yàlla na ko xamal firinu alquran ci riwaaya bu buxaari allahumma allimhu alkitab yàlla na ko xamal téere bii di alquran comme moom ibnu abbas moomu di cousin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy dàqantale tarjumaan alquran ki nga xam ne moom moo mën a firi alquran ba mu firee aaya bi jëlee nañu ci moom ñaari riwaaya benn bi nee na tuuba lahum mooy ñooñu mbégte ñi nga xam ne ñoom alladina amanu ñi nga xam dañuy jëf lu baax wa amilu salihat ñi nga xam dañoo gëm di jëf lu baax tuuba lahum xusnu maab maanaam tuuba lahum ñooñu dañuy am mbégte yawmal qiyaama ci beneen riwaaya boo xam ne Saïd ibnu Jubayr jëlee na ko ci moom mu ne tuuba ab garab la boo xamante ni mu ngi nekk ci biir aljanna ñi nga xam dañuy jëf lu baax gëm yàlla ñooñu dinañu nekk ci keppaaru garab googe boo demee ci ñoom Qataada ak ñeneen ñu ne tuuba lahum mooy dinañ rafetal jëmale ci ñoom keroog yawmal qiyaama waaye nag am maa jël li nga xam ne mooy tuuba lahum nga firee ko benn dëkk loolu moom saxul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxul tamit ci saxaabatul kiram comme alquran firin bu wër ba buñ koy firi dañuy dellu ca ñi nga xam ne ba alquran di wàccee ñoom ñoo ko fekkee muy saxaaba yi ak yonente bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ci moom la alquran wàcc waaye nag bëgg a défendre fa nga bokk ak bu ko dooleel tax ngay jël aaya alquran yi di ko firee nam la neexee loolu moom su boobaa war na ci jullit bu nekk mu taxaw daal di leeral loole comme firin bi nga xam ne moom la firee li nga xamante ne moom mooy aaya bi nekkul firin bu wër amul kenn ku ko si jiitu ci boroom xam-xam yi lii di alquran nag nit waru cee di ci wax xalaatam wala sañ-sañam ndax loolu dafa nekk mbir bu danger yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci riwaaya bu nasaa'i ci fadaa'ilul quran mu ne man qaala fi lqurani bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu min annaar képp koo xam ni dafa jël quran di ko firee ak xelam maanaam ak la ko neex mu ne kooku na préparé chaise am ca biir sawara
ci riwaaya bu tirmidi mu ne man qaala fi l qur'ani bi gayri ilm ki nga xam ne day wax ci alquran di ko firee ci noo xamante ne du firinu xam-xam amu ci xam-xam mu ne kooku na préparer chaise am fi nga xamante ni moom mooy biir sawara comme jullit bëgg a wax la neex fa nga bokk ak tamit défendre fa nga bokk bum la yóbbee wala bu mu tax ngay wax ci Qur'an noo xamante ni noonu saa ko defee xamal ni yaa ngi préparel sa bopp ab chaise fi nga xam ne moom mooy biir safara wallahu aalam wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina muhammad. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay yaa Oustaz maa ngi lay nuyu baax di ziar macha allah di nuyu mbokk groupe bi yëpp nag di leen di ziar waaw alhamdulilah xam naa ni nga ko waxee rek alhamdulilah gannaaw yéen moom ñëw ngeen ci cadre boobu te mooy cadre xam-xam ñu ñëw ci wàllu suñu xalaat ñun tamit mooy ne ñii dañoo nekk ay nit yoo xam ne maanaam seenu dund ñoom dañ koo tekki wax nit ñi lu leen neex pas wax dëgg déedéet ñoo politiciens yi benn lañ ñii taniwuñ politiciens yi moo tax dem ci politique bi daf leen yomb parce que ñoom liñ nekkoon politique ko gënoon liñ nekk politique ko gën laa bëgg a wax liñ nekk politique ko gën toog muy dox saa su nekk ngay fexe ba wax nit ñi wax yu leen neex ngir ñu jox la li ñu yore ak it ñu dem di liggéey di la jox mën a dem sax sàcc di la jox tappale ji di la jox lépp ngir di la jox bu la état joxee nga tagg ko bu la joxul nga xas ko loolu mooy seen ab dund donc koo xam ne nii nag ci lu mel noonu ci ngay dund kooku wax dëgg yàlla politiciens yi duy say morom moo tax tàbbi ci politique ak tontu politiciens yi daf leen yomb léegi nag comme jàpp nañ ne xam nañ ne ñoom politiciens yi ñoom daanaka ñu ci bëri ci ñoom duñ di faral di tontuwante ak niti diine yi duñ di faral di tontuwante ak ñii di wax ja askanoonu diine boobu nga xam ne nii ay mbooloo ñoo leen di topp yoo xam ne nii dañ leen a njabar ba luñ leen wax ñu def ko luñ leen sant yàkkam nañ caa gaaw ñii dañ leen a njabar ñii dañoo yàq seeni pas-pas ca balaa ñuy judd sax laay wax fa lañ tafoo seeni xel ba nga xam ne daanaka li ñuy def lépp ànduñ ceeg seen sago looloo waral bu ñëwee toog di faral di wax waxi mel nii waaye ñii de yàlla xam na ne man ñi ma gën a yërëm mooy ñi leen di topp ñoom te ñooñu it dañoo sàkku nag nit ñaanal leen waaye def lu mel ni lii ngeen di def nii tamit dinaa leen ci naw yéen it lool te mooy yu mel nii bu leen ko di xeeb ndax ci lay nit ñi di sànkoo lii tey ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi topp keneen wala ñuy topp kii sax suñ gisee wax ji dañuy fan ndax wax ji dëgg la defe na ndax nii la demee te ñoom xàmmeewuñ aw tur ak jëmm léegi dëkk boobu wala sax boog yenn ci kilifa yooyu yëpp sax seenu tur dong ñoom foog nañ ne tur wi dong dafa valable te ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ca ne nit su fekkee ay jëfam da koo tax a des gannaaw aw askan sax du ko tax a texe wala boog du ko tax a jote du ko tax a deferu boobu kon ñii ñoom foog nañ ne tur ab dëkk wala turu ab mbindeef ak texe da caa aju wala ak teddaange da caa aju wala daraja da caa aju moo tax wallahi yal nañu yàlla dimbale ba leeral sunna ci boppi suñu waa réew ak àdduna bi yëpp yaa rabbi ñëpp di ko dund di ko wax di ko jëfe di ko jàng di ko jëfe te yàlla nangul ñu lépp yaa rabbi